asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal jàmm ci seen chaîne sama xalaat TV ñu fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy praticien rubrique bi nag mooy première vidéo bi nga xamante ni dinañ ko def ci rubrique bu bees bi nga xam yokk nañ ko ci waxtaan bi muy lan muy fruit de la semaine wala légume de la semaine. Chaque semaine dina am benn fruit wala benn légume boo xam ne dinañ ko jagleel benn waxtaan bi tuuti rek am dugg professeur wax ñu yan njëriñ la am voilà. biñ ciy njëkkee nag tey mooy li nga xam ne mooy orange dañuy njëkk xam naa orange nag am na ñaari façon ko moo tax ñoo yem nit orange bi jigéen gi orange bi jigéen Maroc roogul xëy na ñoo bokk ay propriété bëgg nañ chaque semaine ñu ñëw wax comme ni ñu nekk benn fruit wala benn légume muy rubrique bu bees bu ñu yokk ci waxtaan bi professeur nañu ko ciy remercier parce que ñu ko waxee tam nangul nañu ko doon te temps bariwul nangul nañ toogaat defaat beneen vidéo li nga xam ne mooy fruit de la semaine tey comme ni ñu ko waxee orange professeur orange yan njëriñ la am ci yaramu doomu aadama. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëñ Pape ñu ngi leen nuyu di la ziara di ziar ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ci sama xalaat TV comme ni nga ko waxee rek ci émission bi nga xamante ni tey yokkaat nañ ko ci muy fruit de la semaine ou bien légume de la semaine fruit ak légume rek chaque semaine dañ ci waxtaane benn. loolu ay complément alimentaire la yoo xamante ni lu baax la ci doomu aadama yi defe naa nag Pape bu ñu waxtaanee plante waxtaanee fruit lu ñu waxtaanee plante waxtaanee légume loolu defe naa combinaison boobu lu baax la te loo xamante ni dina jëmmal nit ki doomu aadama ay vitamines yi mu waroon a manqué ndax am na ñoo xam ne xëy na sawaruñ ci garab waaye dinañ sawar ci fruit wala légume. ndax loolu moom neex na moom faju bu neex la xam naa njóobee ni moom rubrique bi yéex nañ cee jot. dañuy jàppale ci li ñu naan fagaru. ci fagaru waaw kay mi ngi noonu bu ko defee nag ñu ñëw tey ci li ñuy wax orange. Orange bon fruit la boo xamante ni comme ni nga ko waxee rek am na ay façon parce que garab yoo gis bëri na ay espèces bu ko defee nag yooyu yëpp benn la daal parce que orange la rek bu ci nit ki gën a ñooyam rek bu ci gën a accessible ci moom rek na koy utiliser. bu ko defee nag orange moom dafa nekk fruit boo xamante ni dafa wuyoo turam turu couleur bi muy orange donc bu ko defee nag moom dafa riche en vitamine C ñu bëri moom lañ ko xamee donte am na yeneen vitamine sax ay A B ak yu demee noonu mais vitamine C la ëppale moo ci ëpp te bëri na ndox la mais xam nga Pape li ci doy waar ci fruit yi li ci gën a neex bopp mooy que ni nga jël benn fruit wala ñaar wala ñett comme ni ñu ko waxee nga lekk ko moo gën nga dem jënd boisson orange lekk fruit orange moo ko gën parce que ñee li ñu lay wax orange sax du orange parce que boisson bi ñu ne la orange la du orange maanaam am na goût orange rek dañuy fexe ba mu saf orange rek mais du orange moo tax lii kii li mu mën a am ci vitamine kay mënu ko am parce que tey boo ko doon xool yow boo bëggoon a am litre essence orange jus bi xam nga loolu dafa jafe. orange yu bari ngay am kon ñooñu duñ ko def ba pare bi la ko jaayee njëg gu yomb mi ngi noonu gis nga bu ko defee nag nit ñi war nañ ci bàyyi xel ci lu demee noonu am na nu ñu la koy defaree sax ñoom ci seen industrie ba boo ko jëlee da nga naan orange la fekk sax ak toq orange amu ci. ay arôme artificiel la gis nga. dañoo jël teg ko li am ci orange. waaw ñu dem fabriqué ko ci ay laboratoire. ay laboratoire ay produit boobu ñu defee ci ndox day saf orange jaaru fa sax donc kooku nga jël benn orange sax moo ëpp njëriñ ka nga naan butéel bële donc bu defee nag dafa riche en vitamine C am na ay chercheurs britanniques yu découvrir ni booy naan vitamine C c'est-à-dire booy jël orange lu bari ñi amee cataracte feebaru cataracte à 33% day yeexal màggaayu cataracte bi du gaaw a dominer nit da koy freiner donc vitamine C loolu ay chercheurs britanniques ñoo ko trouvé donc pour wane ne rek kon déjà baax na ci bët ci ñi amee cataracte ñi amee cancer wala ñi nga xamante ne amaguñu cancer suñuy jël vitamine C c'est-à-dire bu ñuy jël orange laa bëgg a wax suñ koy naan lu bari jus d'orange dina leen permettre ba feebaru cancer boobu du leen mën a attaquer wala du leen sonal te Pape cancer dafa bari ci jamono ji
donc gis nga orange day tax daal cancer du yëpp nit. du yàpp nit ki waaw c'est bien. d'accord du ko yàpp donc du koy naan di ko jël day tax du ko yàpp ñi nga xam ne dañu am problème digestion problème boo xamante ni problème bu ñu lekkee du gaaw a rees donc mën nañu jël orange di ko utiliser donc bu ñu lekkee ba pare teg ci benn orange wala boo xiifee jël benn orange yooyu yëpp yaa xam daal nga lekkal orange rek donc baax na ci. lekk daal boole ci orange ñi nga xam dañoo manqué vitamine C suñu jël orange ak lem jaxase ko ak lem di naan benn verre bu ñu ko mënee am chaque jour pendant 1 semaine 2 semaines carence en vitamine C boobu ñu manqué woon day ñëwaat day maanaam dootuñu ko manqué. boole ko lem te boobu kooku dina fajaale yeneen jàngoro yu xaw a bari sax yu bari quoi. léegi su fekkee da nga am xob bi Pape ñu ngi bëgg a guddal la dañoo duñ guddal xobu garab bi xobu orange boo ko amee baxal ko di ko naan ñi amee neer da leen di saafara da leen di faj garab bi xob bi waaw ñi amee problème mu neer ñoom baax na ci su fekkee da nga ci boole lem tamit baax na ci les palpitations ak problème mu xol ak yu demee noonu maanaam li ñuy waxoon les maladies cardiovasculaires su boobaa nag xob bi ngay jël baxal ko ba pare di ko suukaree lem bi kii boobu. non vitamine C biñ ciy wax loolu mais yooyu c'est pas avéré man fa gudd. waaw xam nga doo nelaw vitamine C bi parce que ñu bëri na am na ñoo xam ne li leen di ñàkk nelawloo bëri na. parce que waaw peut-être bu fekkee tey vitamine C bi ñu defar ci pharmacie bi kooku moom boo ko jëlee en général. mën na la am na ñoo xam ne mën na leen teel nelaw à partir de 16 heures ak yooyu waaw comprimé yi nga xam ne vitamine C bi yooyu mu mën a nekk mais yooyu la ko indi du question vitamine C bi mooy am na ay yeneen produits chimiques yu ñoo ci gën a favoriser ça effet lay nekk quoi donc gis nga mais bu dee orange moom du la kii du mun teel na guddi parce que gis nga ñu bëri dañu nekk orange guddi gi te du leen def dara te pourtant waaw kay mi ngi noonu gis nga mi ngi noonu bu ko defee nag dafa baax mais tamit orange bi Pape bi ñu jëlee xollit boobu xollit bi mooy bi ñuy sànni boobu mën nañ ci def ay huile essentielle bi ñu daan sànni waaw kay dañ ko dajale waaw kay waaw xollit yooyu booy defar yu bari mën nga ko cee def mu nekk sous forme de colorant wala mu nekk sous forme de goût pour mu am goût orange saf na waaw caf ko da ciy baax donc gis nga ko donc bu ko defee mën nga koy utiliser ci loo xamante ni c'est effet kii lay nekk additif maanaam nga defar benn affaire xollit bi bëgg mu saf kii nu mu tuddati bëgg mu saf orange mën nga koy utiliser comprendre ni ma bëgg waaw wala nga def ko sunguf di ko def ko comme colorant waaw yu demee noonu da ciy saf da ciy kii donc wala nga bëgg mooy xollit bi donc gis nga bu ko defee vitamine C le riche ñu consommé waaw di am vitamine C bu doy ñi nga xam ne dañu amee prostate aussi waxoon nañ ko def na ak problème ay vessie ak problème urinaire bu ñu am jus de kii nu mu tuddati boobu orange boobu di ko naan aussi di ko naan baax na ci waaw donc bu fekkee da nga koy jaxasee ak lem tamit baax na même fleur bi mooy trottoir yi moom it baax na ci ay bët mais tamit Pape ci garab gi la mais tamit waaw mais fleur boobu tamit kon ñu wax ci doom bi rek waaw d'accord ok waaw kon blanc ok d'accord kon ñu yem foofu léegi waaw kay ci la moom laa doon bëgg a expliquer sax mais kon nañ yem ci doom bi rek donc bu ko defee kon da nga gis ne bëri na njariñ te bëri na ndox donc loolu la xam léegi ak mixeur yi gaañ yi defar yooyu mixeur yi boo ko amee yu koy filtré du génn ay waaw mixeur yi boo ko jëlee ndox bi yëpp di génn nga am sa jus nga naan nga defar naturel moo gën jënd bi waaw naan ndox bi waaw jënd boisson waaw kay su la neexee tamit boo ko pressé tamit ba am ci digg kaas wala tuuti nga yokkaat ci tuuti ndox julie ko jaxase naan ba tamit baax na yooyu daal bu ko nit ki def moom dina gis changement ci yaramam boo xamante ni quelque temps saa yu Pape nit ñi doon ñu dem hôpital
damay ragal nag suñu émission bi gi lay gaañee ñu arrêté. maanaam dañuy fexe daal ba suñu lekk waaw nekk suñu médicament. médicament waaw kay suñu lekk nekk suñu médicament effectivement. donc ñu koy def dinañ gis ni dana yomb te dana neex. dana neex ba pare danañ wér. danañ wér waaw waaw. te xam nga léegi feebar rek bi ngay dépensé ci xaalis kenn xamul nu toll. wéré di rek foog moyen faju léegi te moyens yi tamit nekku fi donc kon ñun nañ fexe ba li ñuy lekk rek nekk suñuy garab li ñuy lekk nekk suñuy comprimé nga xamante ni léegi ñun vraiment yàlla mën nañoo dimbale ci loolu rek bu ñu amee alimentation bu saine dootuñu mën a feebar yu bëri dootuñu yàpp waaw. kon professeur xam naa ñu ngi lay remercier. jërëjëf kon gars yi ñoo ko déggoon nag léegi nañ fonk di consommer orange. bu ko mënul am machine di la koy pressé tamit ngay orange di ko dagg di ko màcc wala nga koy. màcc xaal bi mu lekk. njëriñ ñi ci waxee xam naa. effectivement dañ ko gën a fonk. fruits yi ak légumes yi daal lañ leen gën a fonk effectivement. professeur ñu lay remercier ci njàng ñooy gën a indil ci produit bi orange ba beneen rubrique ci beneen légume wala beneen fruit de la semaine. jërëjëf Pape ñu ngi lay sant yow di la gërëm ci taxawaay bi ak liggéey bi rafet na ñu ngi koy rafetlu di ko ñaanal mbokk spectateurs yëpp di leen wax ni ginnaaw yàlla lii lépp moom la moom it bu ko defee nag ñaanal la yow it yàlla yàggal la fi wéral la li nga bëgg lépp tamit yàlla mottali ko ci jàmm ak salaam daal. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf.